اللهم صل على سيدنا ومولانا وسيلتنا إليك محمد الهدى وسلم عليه وعلى آله وصحبه وجعلني بجاهه راشدا مرشدا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا. mbokki taalibe bi asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ndokkeel ci weeru koor wi ñu nekk ci Cheikh Ramadan Mubarak di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu mboolem jaam yàlla ñu def yëpp ci daraje sëriñ bi. su ko defee ñu desuwaat ci liggéey bi rek bi nga xam ne sumboon nañ ko muy ay leeral yu jëm ci xasida gu tedd gi di muqaddamatul xidma fi saada ala nabi rahma aw miftaahu saada fi saada ala xeyri saada nga xam ne moom la sëriñ bi tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem turam yi ñu ko xamee ak yiñ ko miinewul yëpp. bu ko defee day ñëw ci beneen buntu tey ñu ko tudde xarful laam ñu wax ne allahuma yow sunu borom salli na nga dul xewal ala sayyidina ca sunu sang wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay nga xam ne aw turam mooy muhammad allisaanu kay aji làmmañu maanaam borom làmmañu rafet wa te nga xam ni lépp lu baax ci àdduna bi rek ci làmmañam woowee la baaxee ci la ko suñu borom baaxale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ni moo appliqué alquran karim ndax xam ni yéen yàlla Sayyidatuna Aïcha bi ñu wax ni ko lan mooy jikkoom mu ni kaana xuluqul quran jikkoom moo ne ko alquran karim di doon wax ci kaw suuf nga xam ne daanaka alquran daa wax qulu linnaasi husnan maanaam bu ngeen wax ci doomu aadama na ngeen wax ci moom lu rafet. nee na nag moom mooy rëmz bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy symbole bi nga xam ne moom moo symbolisé loolu taxawee ko. wasalam nag doolu ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxabaam ya waja ali nag ma def nag bi jaahi daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam za ihsaani mais borom rafetal rek suñu borom yow maa ngi lay ñaan nga def moom ma doon koo xam ni damay rafetal rek rafetal du lu am solo di jikko yi bokk ci maqaama yi gën a kawe. allahuma yow suñu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa qudwatina kay suñu royukaay ba wa maljaina kay suñu wéeruwaay ba fi daare ni ci àdduna ak alaxira muhammadin kay nga xam ne aw turam mooy muhammad allabibu kay aji yeewu ja allabibu kay aji yeewu ja moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak saxabaame wa kun nekkal bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey ñeel ma wàlli yéen di méngoo sama mbir waaye wa nasiran doon ku may dimbal yow suñu borom doonal koo xam ne ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay ñaan nga doon koo xam ne da ngay méngoo sama mbir yëpp waaw féete ma fépp waaye doon sama ndimbal waaye doon sama soppe. nasir mooy ndimbal xabib mooy soppe. allahumma yow sunu borom salli na dina xewal ala sayyidina ci sunu sang wa mawlana kay suñu kilifa wa wasilatina kay suñu kerkalaan ilayka jëm si fi yow wa wasilatina ilayka ka nga xam ne mooy suñu kerkalaan ilayka jëm si fi yow fi daari ni ci àdduna ak alaxira muhammadin ka nga xam aw turam mooy muhammad allasinu ki nga xam ne mooy aji làmmañu rek mooy li ma waxoon sànq fii rek ki nga xam ne lépp lu tedd ci àdduna lépp lu fi baax rek ci làmmañam wala ko suñu borom jaare wasalam nag dul ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak saxabaami wajaani nag ma def nag bi jaahi jërëjëf bi sallallahu alayhi wa sallam xaminu may aji kartanaw loolu yow suñu borom. allahumma yow suñu borom salli na dul xewal ala sayyidina ci sunu sang wa mawlana kay suñu kilifa wa xudwatina kay suñu royukaay muhammadin ka nga xam aw turam mooy muhammad al-Lawzaa'i bokk na ci baat yi nga xam ni dañoo bokk ci baati arab yi nga xam ne day bokk ci làmmiñu abrani yi al-Lawzaa'i waaye nag ñoo xam ni bokk na ci tur yi nga xam ni ñi fi jiitu lislaam dañ ko daan tàggee dañ ko daan wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wasalam na nga dul ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñami wa sahbi ak saxabaami wa kun da nga doon maa ay ñal ma fii kulli shay'in ci lépp lu ma doon bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala alihi kay aji kawe ja. allahumma yow suñu borom salli na nga dul xewal ala sayyidina jo suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa xudwatina kay suñu royukaay muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy muhammad al-labsu ki nga xam ne moo fi dindi lépp loo xam ni lënt la woon boo xam ni
maam lu jafe woon a xam la lépp mu leeral ko wasalaam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak saxabaam mu ne ko wasa yër ni nag ma soppi nag bi jaay yi ci daraja ne wasa yër ni nag ma soppi nag ma def ma nag ma mujjële rek bi jaay yi daraja ne ci daraja yi ne sallallahu alayhi wasallam kala xëy su ma mel ni taw xeeti lay ba doon ma mel ni bu doon koo xam ne daal damay doon kuy xeeti lay yu xeeti di aw nit di xeeti la ay askan saa su ne kon tamit buntu boobu tamit foofu la yam bu ko defee ñu daal di amaat yéene jëmaat ci beneen bunt ñu ko tudde xaasul miim اللهم صل على سيدنا ومولانا وجبال أوقاتنا